بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد وكجلدي ñoo sant yàlla subhaanahu wa taala di julli ak salmal ci suñu yonent Muhammad di julli ci moom ak ci waa këram ak saxaaba yi ka toppoon di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jàmmal ko te muccal ko ginnaaw loolu lii ab fàttali la akub moytuloo ci lu aju ci feete lii di nga xamante ne moom mooy at mu bees mi wala di ca ndokkeele ñu koy tudde Christmas wala ñu koy tudde Noël ndax dagan na jullit bi muy def lu mel noonu daganul ci jullit bi muy bokk wala muy ndokkeel ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ahlul kitaab te mooy ñi nga xam ne yàlla dafa wàcc woon téere ci ñoom te mooy nasaraan yi ak ñii di yahudi yi daganul ci benn jullit muy feete woo lii di Christmas di at mu bees mi jullit ñu bari di ci bokk ak yéefari di ko feete woo ci at mu nekk ci weerum décembre di 24 décembre wala ci jeexantelu at mi di 31 décembre te mooy dugg at mu bees mi ci weeru nasaraan yi daganul jullit bi mu leen di ndokkeel wala muy bokk ak ñoom ca feet yooya ñu cay amal su nit laajte ana lan moo tax daganul jullit bi muy feete woo wala muy leen di ndokkeel ca feet yooyu noonu lii lañu koy tontu mooy ne lii cosaan ci feet yi mooy ne ay feet dafa lëkkaloo màndarga la ci li nga xamante ne ni moom mooy wàllu pas-pas di wàllu diine te feet bi ñuy tudde Christmas muy Noël dafa bokk ci feet yi nga xamante ne ni dafa bokk ci diiney nasaraan nga xamante ne dañ koo jagoo ci seeni diine ci seenu yoon ci seen diine ji nga xamante ne diiney neen la te suñu diine daf ñoo tere ñu dëppook ñoom wala ñu bokk ak ñoom ci seeni feet liy tettale loolu moom mooy alquran ak sunna ak ijmaa bi nga xamante ne ni la ko dale ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu jamonoy tey ji boroom xam-xam yépp daje nañ ca loola ne daganul ci ab jullit muy feete woo wala muy bokk ak nasaraan yi ci seeni feet wala mbooleem ahlul kitaab te mooy chrétiens yi ak juif yi li koy tettale ci alquran li koy tettale ci alquran mooy waxu yàlla bi subhaanahu wa taala bi mu wax suratul furqaan walladina laa yashhaduuna zuur wa ida marru billagwi marru kiraama yàlla subhaanahu wa taala bi mu lim lii di melokaanu jaamam yu baax yi muy ibaadu rahmaan di jaami yàlla yu baax yooyu boole na ca ne mooy ñi nga xamante ne ni duñu teewe lii nga xamante ne ni moom mooy azzuur te mooy bépp waxu mboosoor wala jëfi mboosoor lépp lu xaraam ñooñu duñ ko teewe waaye bis bu ñu rombee ay caaxaan dañ koy sori duñ ca bokk al imaam mujahid di mufassir bu rëy bu mag boobu noonu bim ñëwee di tafsir aaya bi nee na innaha ayaadul mushrikin nee na yàlla subhaanahu wa taala limu namm ci azzuur ci aaya bi nee na mooy feeti ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy bokkaalekat yi te mooy chrétiens yi ak juif yi ak képp koo xamante ne day bokkaale yàlla subhaanahu wa taala bokk na ba léegi ci li koy tettale
ci alquraanul karim mooy al imaam ibnu sirin rahimahullahu taala bi mu ñëwee di firi aaya bii di walladina laa yashhaduuna zuura wa ida marru billaghwi marru kiraama nee na azzuur huwa shaaniq nee na zuur moom mooy ci diiney nasaraan li ñu tuddee dimanche de Rameyo te moom mooy dimanche bi nga xamante ne nii moo jiitu lii di feet bi ñu tudde feetu Pâques bala moo ñëw am na dimanche bu ko jiitu ñoom feet boobu noonu imaam ibnu sirin nee na moom mooy zuur di yàlla subhanahu wa taala wax ci suratul furqaan mooy feet boo xamante ne dañ koy amal ci dimanche bi jiitu balaa lii di feetu Pâques di yegsi te mooy iidul fisx nee na wa yaxtafiluuna fiihi bi xamli alsaaf wa yazcamuuna anna dalika dikra lidduxuli almasix beyt almaqdis te nasaraan yi dañu feetoo bis boobu noonu di wax ne isa bis boobu noonu la ko yàlla subhanahu wa taala dugal fii nga xamante ne moom mooy beyt almaqdis te mooy Jérusalem bokk na ci liy tettal ci alquraanul karim ne daganul ci benn jullit muy bokk ci feetu nasaraan yi wala mu leen di ndokkeel aaya bi yàlla subhanahu wa taala di wax suratu maida qaala allahu taala li kullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja aaya bi yàlla subhanahu wa taala di wax ne xeet wu nekk defal nañ leen ay sharia waaye defal nañ leen ay yoon yoo xamante ne nii ak ay tëraliin yoo xamante ne nii ca lañuy jaar te lii nga xamante ne moom mooy ay feet day dugg ci ay sharia ak yoon ak tëraliin yooyu nga xamante ne nii yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci aaya bi te suñu diine dafa ñoo tere ñu di bokk ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan yi ñi nga xam ne duñu ay jullit ñuy bokk ak ñoom ci seeni feet wala ci seeni tëraliin wala ci seeni yoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan xër saay su nekk di wuute ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy yéefari ci ahlul kitaab cheikh al islaam ibnu taymiya di boroom xam-xamul islaam bu mag boobu yal ko yàlla subhanahu wa taala yërëm nee na ci téereem bi di iqtidaau siraatul mustaqim ci xëtum juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñett ci xaaj bu njëkk bi cheikh islam taymiya nee na wuute amul ci bokk ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy nasaraan yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yéefari di ahlul kitaab ci seeni feet wuute amul ci bokk ak ñoom ci seeni feet ak bokk ak ñoom ci seen yeneen tëraliin ak seen yeneen yoon ak si yenn sharia yi nga xamante ne ni ca lañuy jaar nee na ku ànd ak ñoom dëppoo ak ñoom ci seeni feet nee na dëppoo nga ak ñoom ci ak kufru te mooy ak keefar te képp koo xamante ne nii dëppoo nga ak ñoom ci lenn ci seeni ci bangaas lenn ci seeni pàcc ci seeni yoon nee na dëppoo nga ak ñoom ci lenn ci ak keefar ndaxte nee na lii nga xamante ne ni moom mooy seeni feet bokk na ci li gën a jagoo ak ci li nga xamante ne moom mooy seeni yoon di seeni sharia yi seeni tëraliin li mu bëgg a wax fi mooy nasaraan yi seeni feet dafa lëkkaloo ak li nga xamante ne mooy seeni pas-pas ak seen diine kon seen feet yi yëpp mi ngi aju ci li nga xamante ne mooy seeni pas-pas ak seen diine yi nga xamante ne diine yi neen la cheikh al islam tamit mu ne wa min adhari ma laha min ash-sha'ir nee na lii nga xamante ne ni moom mooy seen feet yi day moo nekk li gën a fës ci loo xamante ne moom mooy màndargaal seen diine mu ne fal muwaafaqatu fiha muwaafaqatun fi axassi sharaai al kufri wa adhari sha'airi kon képp koo xamante ni dëppoo nga ak ñoom bokk ak ñoom ca seeni feet nee na dëppoo nga ak ñoom ci li nga xamante ne ni moom lañ gën a jagoo ci seen sharia te mooy ak kéefar te li koy gën a màndargaal di
fës ci li nga xamante ne moom mooy seeni feet. lii tettale ne daganul ci benn jullit muy ndokkeele wala muy bokk ci feeti nasaraan yi wala mu leen cay ndokkeel li koy tettale ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadis boo xamante ne ni Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm moo ko solo nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Madina. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Màkka la dëkkoon gàddaay ñëw Madina. nee na mu fekk waa Madina ñuy feete ñaari fan yoo xamante ne dañ cay feete di ca fo di ca ànd ak seenu njaboot. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laajte ne ñaari fan yi ngeen feete feetu lu mu doon. ñu daal di tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko de ñaari fan yi dañ ko daan feetoo ba ñu nekkee ca jamonoy jaahiliya te mooy lu jëkk ñuy dugg ci lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla day remplacer na leen ko ñaari fan yoo xamante ne ni moom moo ko gën te mooy bisub tabaski di bisub korite. kon yow jullit bi yow mi wéetal yàlla subhaanahu wa taala yow mi topp sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sag mucc fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira xamal ne jullit bi amul lu dil ñaari feet muy bisub tabaski ak bisub korite. xadis boobu nekk xadis bu wér al imaam Abu Daawud daal koy génne Cheikhul Albani daal koy wéral. kon bu ñu seetantalee mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen fekkee ñuy feete ñaari bis yooyu noonu saxalu leen ca loola waaye daf leen kaa tere daal leen di sant ñu bàyyi ko daal ne leen yàlla sansel na leen ko ñaari bis yoo xamante ne moom moo ko gën ci lislaam te mooy feeti jullit muy bisub tabaski ak bisub korite. kon mu daal leen di remplacer leneen loo xamante ne ni moom moo gën lam leen fekk ñu koy def ca bañ nekkee ca jaahiliya daal leen di sant ñu daal koy bàyyi. bokk na ci lii tettale ne bokk ci feeti nasaraan yi ak yéefar yi daganul ci ab jullit mooy lii nga xamante ne nii ijmaa tettale na ko. te ijmaa mooy li nga xamante ne ni boroom xam-xam jullit yi dëppoo nañ ci daal cay daje ca la ko tàmbalee ca jamonoy saxaaba yi di salafi nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar ci keppaaram. ñooñu tamit yeneen boroom xam-xam soqi koo ca ñoom ñu yar leen boroom xam-xam yi jullit yi yépp ca la ko tàmbalee ca jamonoy saxaaba yi suñ jamono ji jullit ñépp ñoo ànd daje ne daganul ci ab jullit muy feete wala muy ndokkeele wala muy bokk ci lii di feeti nasaraan yi wala mu cay ànd ak ñoom dafa xaraam. ijmaa boobu boroom xam-xami xeet wi dëppoo nañ ca ña jiitu ak ña topp ca ñoom ne daganul ci ab jullit muy bokk ak ab yéefar ay feetam wala ay kontaanteem yoo xamante ne ni dafa ànd ak jaamu yàlla goo xamante ne ni ci shirk ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala lalalu loolu lépp lu xaraam la. kon du dagan mukk ci ab jullit muy feetewoo ak yéefari ci feet gi nga xamante ne ni moom la ñu tuddee Christmas te moom mooy Noël di dugg ak at mu bees mi ndaxte dafa bokk ci yi nga xamante ne ni jagoo nañ ko ci seen wàllu diine jooju nga xamante ne diine yi neen la muy diine yi nasaraan yi. kon jàppal ne ci jamono yi salaf yi di la ko tàmbalee ci saxaaba yi ak xarnu ba topp ca ñoom ak ña topp ca ñoom amul kenn koo xamante ne ni daana bokk ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yéefari ak nasaraan yi ci lenn ci li nga xamante ne ni moom mooy seeni feet. kon boo setantalee yal na la yàlla subhanahu wa taala sàmm lii nga xamante ne ni Omar ibn al-Khattab def na ko yal na ko yàlla gërëm di ñaareelu xalifaab lislaam di xalifaab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
di ki gën ci xeet wi bu Aboubacar jàllee bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee bañ dugg ci saxaaba yi Aboubacar jàll Omar ibn Xataab moo ca tegu Omar ibn Xataab charte yi mu sartaloon ñii nga xamante ne ñoom ñooy ahlul kitaab di ahlu dhimma daf leen a tegaloon ay charte ahlu dhimma mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk ci ahlul kitaab muy ñii nga xam ne ñooy nasaraan yi ak yahuud yi bu fekkee dañoo dëkk ci pays boo xamante ne nii ay jullit ñoo fa nekk dañ leen di chartal bu ñu fa bëggee des ci état boo xamante ne état l'islam la dafa am loo xamante ne ni moom la ñuy sàmmanteel ay charte yoo xam ne moom la ñuy sàmmanteel Omar ibnul Xataab bokk na ci charte yi nga xamante ne nii tegoon na ko te saxaaba yi yëpp daal cay daje fuqaha yi nga xamante ne nii tamit ñëw nañ ginnaaw saxaaba yi ñëpp daal cay ànd mooy ne ñii nga xamante ñoom ñooy ahlul kitaab wax na yàlla subhaanahu wa taala fu wàcc woon ci ñoom ay téere waaye dañoo soppi téere ya tàbbi ci ak kéefër te mooy juif yi ak chrétiens yi mooy duñu fësal lenn lu aju ci seeni feet ci fi nga xamante ne ni moom mooy réewum lislaam bokk na ci charte yi Omar chartante woon ak ñoom mooy ne duñu fësal lenn lu aju ci seeni feet ak seeni pas-pas ci fi nga xamante ne ni moom mooy réewum lislaam Omar ibn al-Khattab yal na ko yàlla gërëm daana moytuloo tamit li nga xamante ne ni moom mooy jullit ñi naan iyaakum wa rataanati al aajim maa leen di moytuloo li nga xamante ne moom mooy làkki ñi nga xamante ne duñu ay jullit ci làkki nasaraan yi mu ne tamit maa ngi leen di moytuloo ngeen dugg ci li nga xamante ne ni moom mooy nasaraan yi di bokk ak ñoom seeni feet wala ngeen di dugg ci li nga xamante fa la ñuy jaamoo yàlla fa nga xamante ne ni fa la ñuy defe seeni fa la ñuy defee li nga xamante ne ni moom mooy seeni jaamu li ñu tudde ñoom jaamu yàlla ci seen diiney neen Omar mu ne fa inna saqata tatanazzalu alayhim lii di merum yàlla subhanahu wa taala day wàcc ci ñoom Omar ibn Xataab yàlla na ko yàlla gërëm ba léegi mu ne na ngeen sori na ngeen moytu ñii nga xamante ne ni ñoom ñooy nooni yàlla yi ci seeni feet kon loolu ab tere la ak xupp la gu jéggi dayo goo xamante ne ni jullit bi war na kaa bàyyi xel ne daganul muy jege wala muy ndokkeel wala muy bokk ci lenn lu aju ci feeti ñii nga xamante ne ni ñoom ñooy nooni yàlla yi di nasaraan si al imaam ibnu al qayyim ci téereem bii nga xamante ne nii daf caa tëxëñ lii nga xamante ne moom mooy attey ahlu dhimma ci lu aju ci naka la ñuy jëflanteeg nasaraan yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy yahudi ci atte yi nga xam ne lislaam tëral na ko nee na ndokkeele lii nga xamante ne ni moom mooy mandargaal ak kéefër nga xamante ne ni ñii nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan yi jagoo nañ ko ci seeni feet nee na loolu day lu xaraam la loo xamante ne borom xam-xam yépp daje nañu ca nee na lu ca mel ni mu leen di ndokkeel ci seeni feet wala ci seeni koor mu leen di ndokkeel naan leen ay bonne fête wala mu leen di ndokkeel naan leen maa ngi leen di ndokkeel ci seen feet bi yàlla leen yàlla barkeel ci seen feet bi naan leen mubarakan aleyk nee na ak lépp lu mel noona ci lu jëm ci wàllu ndokkeel wala bokk ak ñoom ci seen feet nee na loolu day su fekkee tamit ka kay wax dañ na ci ak kéefër nee na waaye dañul mukk ci tàbbi ci loo xamante ne lu xaraam la lu yàlla subhanahu wa taala xaraamal nee na loolu bi manzilati nee na loolu day daanaka day tolloog mu ndokkeel ko ci seen croix yooyu nga xamante ne moom la ñu sujootal nga xam ne ak kéefar la ak bokkaale yàlla waaye tamit nee na moo gën a màgg bàkkaar boobu moo gën a rëy ca yàlla subhanahu wa taala mu koy ndokkeel ci li nga xamante ne moom mooy naan sàngara wala rey ab bakkan boo xamante ne ni waruñu koo rey waaye tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy njaalo ak yu xaraam ak yu demee noonu kon gis ngeen mbir mi ni nga xamante ne ni noonu la rëyee mbir mu ni nga xamante ne ni noonu la rëyee te mooy di ndokkeel ñi nga xamante ñoom ñooy nasaraan yi ak yéefar yi ci seeni feet kon jullit bi loolu war na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax sori feeti yéefar yi ñi nga xamante ñoom ñooy noonu yàlla yi di bokkaale yàlla subhanahu wa taala di def ay ñaawteef yu jéggi dayoo cheikhul islaam ibnu taymiya yal na ko yàlla yërëm nee na dafa def benn commentaire ci waxu Omar ibn al-Khattab bi weesu
nee na Omar yàlla na ko yàlla gërëm dafa tere dem na sax ba tere nit ki di jàngantu comme yéefar yi ni ñu waxe di tàggat saw làmmeñ comme làmmeñ yéefar yi. nee na Omar bokk na ci lim tere tamit nee na dugg rekk ci seen église yi daf koo tere wala nga dugg rek ci seen feet yi di ko fekke dañ koo tere. Cheikh al Islam Taymiyya mu ne koo xamante ne nii nag dem na bay jëf ñoom seeni jëf nee na la shakk ne loolu moo gën a rëy. mu ne wala koo xamante ne nii dem na bay ànd ak ñoom di jëf ñoom la ñuy jëf ca seeni feet nee na loolu nekkul ne xanaa loolu nekkul ak dëppoo ak ñoom ci seeni jëf. nee na dëppoo ak ñoom ci seeni jëf wala bokk ak ñoom ci seeni jëf moo gën a rëy fuuf nit ki di dëppoo ak ñoom ci seenu làng ci seenu làkk wala ci seeni wax. Cheikh Islam tamit dafa bëgg a wax fii ne nit ki ngay jëf li nga xamante ne moom la noonu yàlla yi jëf ci nasaraan yi ak yéefar yi ci seeni feet da koy jëf comme 31 décembre ñëw ñoom ñu koy feetoo di ci rey ay gàtt wala ñu ci yow mi nekk jullit nga wax ne jullit nga da ngay wéetal yàlla nga cay feetoo dem marché jënd di ko feetu du bëgg a wax ne loolu moo gën a rëy fuuf. mu ne xanaa nekkul ne tamit jëf lenn ci seen feet yi ñoom yéefar yooyu ak nasaraan yi xanaa loolu gënul rëy rekk dugg ci li nga xamante ne ni moom mooy seen église yi ak fa ñuy defee li nga xamante ne ni moom mooy seen feet yi. la shakka ne jëf seeni jëf moo gën a rëy. Cheikh al-Islam Taymiyya di wax ba léegi mu ne wa ida kaana saxatu yanzilu alayhim yowma ciidihim bi sababi amalihim. Cheikh al-Islam Taymiyya ne mun bu fekkee ne merum yàlla subhanahu wa taala day wàcc ci ñi nasaraan yooyu ak yéefari ci bis bi nga xamante ne ñoom dañ cay feetoo ngir jëf yiñ cay jëf ci bokkaale yàlla ak duural yàlla subhanahu wa taala. Cheikh al-Islam Taymiyya nee nag kafa dem di fa bokk ak ñoom wala muy bokk ak ñoom lenn ci seeni feet nee na kooku day dina tabbal boppam ci li nga xamante ne moom mooy mbugalum yàlla subhanahu wa taala. mu ne kooku day tabbal na boppam ci mbugalum yàlla subhanahu wa taala. Cheikh al-Islam Taymiyya ba léegi di wax ne di commentaire ci waxu Omar ibn al-Khattab yàlla na ko yàlla gërëm. mu ne waxu Omar bi ne bi mu wax ne wajtanibu a'daa allahi fi aydihim sori leen moytu leen noonu yàlla yi ci seeni feet. mu ne loolu xanaa loolu nekkul ab tere ci di daje ak ñoom ak di bokk ak ñoom fu ñuy feetoo di fa daje. Cheikh al-Islam Taymiyya mu ne naka ki nga xamante ne ni nag dafa dem di jëf ñoom la ñuy jëf ci seeni feet mu màggal rëyal ki nga xamante ne day def loolu dem di bokk ak yéefari ak nasaraan yi ca la ñuy def ci seen feet moom mu koy def xaraam gu mu xaraam. Cheikh al-Islam Taymiyya mi ngi wax loolu ci téereem bu màgg bii di iqtidaa'u siraatal mustaqim. suñu sukkandikoo ci li weesu ci alquran ak sunna ak ijmaa bi nga xamante ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ko daje ci la ko tàmbalee ci saxaaba yi ak fuqaha yi ñëw seen ginnaaw kon dañuy jàpp ne daganul ci ab jullit day muy bokk wala muy ndokkeel ñii nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan yi ci seeni feet. naka noonu tamit ni nga xamante ne ni daganul mu leen di ndokkeel ci seeni feet wala mu cay bokk ak ñoom ndaxte loolu seen feet yooyu dafa bokk ci seeni jagoo ci seeni diine ak seeni tëraliin yi nga xamante ne ni ay tëraliin yu neen la ay tëraliin yu sori li nga xamante ne moom mooy njubug lislaam ak kéefar la. al imaam ibnu al qayyim yal na ko yàlla yërëm muy ñëw di wax ci lu aju ci wàllu ndokkeel wala loolu mooy moom lañ weesu sàng waxu imaam ibnu qayyim boobu noonu. kon yow julit bi yow mi wéetal sa borom subhaanahu wa taala yow mi nekk ci diine ji yàlla gërëm muy diiney lislaam jàppal ne bokk ci feeti nasaraan yi wala nga leen cay ndokkeel dafa xaraam te la koy tettale mooy alquran ak sunna ak ijmaa muy daje bi nga xamante ne ni boroom xam-xami lislaam yi daje nañ ko ci la ko tàmbale ci saxaaba yi ba ci jamono ji.
su kenn ñëwee daal di wax ne ñii nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan yi di ahlil kitaab ñoom dañuy ndokkeel ñun ci suñu feet ñun jullit ñi bu ñu amee ay feet Korite ak Tabaski ñoom nasaraan yi ñenn ci ñoom dañuy ndokkeel kon lan moo tax ñun duñ leen ndokkeel ci seeni feet lan moo tax duñ jëflante ak ñoom comme ñoom liñ jëflante ak ñun ci bu ñu nuyoo ñu delloo leen nuyoo ak ñu fësal jëme ci ñoom li nga xamante ne moom mooy jàppandal ak lislaam di samahatul islaam tontu bi lii la mooy lii leen di wax mooy ñi di nasaraan yi suñu ndokkeelee ñun ci suñu feet ñun du dagan ci ñun ay jullit ñun ñu leen di ndokkeel ñoom ci seeni feet ndaxte dañoo wuute ak ñoom suñu diine dafa wuute ak seen diine ñun ci diine yi dëgg la ñu nekk ñoom ñu nekk ci diine yi neen kon dafa am loo xamante ne ni moom moo ñu séparé ñun suñu feet dëgg la suñu feetu dëgg la yoo xamante ne ni lislaam yàlla subhanahu wa taala moo ko yoonal ñu feetu tabaski di feetu korite diine yi dëgg la wuuteeg nasaraan yi nga xamante ne ñoom seeni diine ak neen la yàlla subhanahu wa taala dafa yónni woon Isa jox ko li nga xamante ne moom mooy injil jox ko sharia bi Isa génne àdduna ñu sensé diine jooju jëpp tàbbi ci ak kéefar di dural yàlla ne yàlla am na doom yàlla am na jabar loo xamante ne nii yàlla dañ na ci ba mat sëkk mu nekk diine joo xamante ne ci ak kéefar la lalu ak ci li nga xam ne moom mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala kon seen diine yi nga xamante seen feet yi nga xamante dafa aju ci seen diine ji nga xamante ne ni diine yi neen la taganul ñu leen cay ndokkeel kon ñoom buñ ñu ndokkeelee ci dëgg ñun duñ leen ndokkeel ci ak neen parce que ñun julli ñoo nekk ci ak dëgg waruñu leen a ndokkeel ñoom ci neen gi ñu nekk di saaga yàlla di tuumaal yàlla di ko bokkaale naka noonu ñoom seeni feet lii di ay moy yàlla du ca jóge li ci ay moy yàlla ak lii nga xamante ne ni ay ñaaw teef la daf caa bëri lool te li ca gën a màgg mooy màggal ga ñu màggal lii di croix nga xamante ne nii ak kéefër la ak bokkaale yàlla la parce que croix la muy tekki moom mooy ne ñoom ñetti yàlla lañ am mooy ne yàlla ak Isa ak ki nga xamante ne moom mooy Maryam te Maryam ak Isa ñu dañ lañ ci loolu Maryam ak Isa ci tawxid la ñu nekkoon ak wéetal yàlla subhanahu wa taala dénkoon leen bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nañ ko gëm nañ ko topp ñun jullit ñi yàlla yonent yi mu yónni yépp la ñu gëm moom la ñu gëm muy Muusa muy Isa muy yonent yàlla yónni ñun ñëpp lañ gëm kon jullit yi l'islam moom mooy diine dëgg l'islam pour nga nekk ab jullit faaw nga gëm yonent yëpp ñun bu ñu weddi woon Isa ñun du nekk ay jullit waaye ñoom gëmuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare seen diine li ko lal mooy bokkaale yàlla ak lii nga xamante ne moom mooy ak kéefër moo ndax am na bokkaale yàlla gu gën a rëy lii nga xamante ne ñoom dañ koy woote woo te gëm ko di ko woote woo jëmale ko ci Isa alayhi salaam naan Isa yàlla la wala ñu naan Isa doomu yàlla la yàlla subhanahu wa taala ku set la ku kawe la ku dañ la ci ku dañ ba mu set wécc la ci seen wax jooju nga xamante ne wax yi ñaaw teef la ñu dolli ci loolu mooy ne ñoom seen feet yi lii nga xamante ne ni moom mooy ay ñaaw teef ak tàbbi si ay njaalo ak futteeku ak tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy ay mbonte ak sàngara ak ay loo xamante ne dafa xaraam lépp dañ koy def ñoom ci seen feet yi loo xamante ne ni day waral merum yàlla ak mbugalam moo ndax yow mi nekk ab jullit gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm Isa di weetal yàlla di kennal yàlla mi borom jaam yépp moo ndax dina yayu ci yow ngay bokk ak yéefar yooyu ak nasaraan yooyu ci seeni feet ñooñu nga xamante ne nii ñu sànku lañ ñu leer la ndax di nga mën a bokk ak ñoom ci seeni xew-xew yooyu kon yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala saxal ci lislaam yàlla nañu yàlla saxal ci tawxid ak sunna yàlla nañu yàlla musal ci ñuy tàbbi ci loo xamante ne nii merum yàlla da caa nekk kon lii ab ubbee la woon akuk fàttali akuk moytuloo ñii di sama mbokki jullit ñu bañ a tàbbi ci lii nga xamante ne nii ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi ci ñenn ci ñàkk a xam ak ñàkk a dellu ci seen diine kon wa sallallahu wa sallama wa barak
ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ba ci yeneen jataay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.